2019 2019 xamul 2000 nekk moom waaw kay ne ko moom da ko xamoon nañ sida bi te ba muy wuy waa léegi boobu noonu mu wàll ko sida Barça li nekk ci ginnaaw bi nag ginnaaw 2019 mooy koy sàgganee nii mais 2019 kenn jàpp ko dañu classé dossier bi 2019 dañoo classé dossier bi dañ ko porté xam nga classé dossier xam nga man jàpp bi may wax mooy xam nga jàpp bi mooy comme que xas nañu koo tudd rek jàpp amoon ñu bàyyi wante avant 2019 ba wàllu 2019 boobu ñaar sa waay li may bëgg a wax nga mën koo comprendre waaye ngir yàlla dama ne nit ki boo ko jàppee 2019 ñaata at la séqoon ak moom ak ñaata at la ko wutal appartement bi ak ñaata at la nekk ak moom ba 2019 xale bi doogu fipp ndax mënatu koo fayal appartement bi mënatu koo jox xaalis bi gis nga utiliser leen seen mentalité yii yàlla yaa uli wal albaabu la wax nit ki boo nekkee ak moom avant 2019 ba 2019 lañ la porté plainte avant 2019 nga doon séq ak nit ki ba wàllu ko feebar avant 2019 boobu ba nga mën a séq ak moom wutal ko appartement di ko fayal bu mujj gi mënatoo koo fayal ba 2019 lañ ciy doog a plainte avant 2019 bi kañ la woon ak ñaata at mi ngi doon séq ak xale bi. utiliser leen seen maay ni Babacar yow mi doo utiliser sa maay ndax yow li ngay wax nii ak li may wax yow comme non li ngay wax ak li bokkul kenn jàppul Pape Cheikh déglu ma foto Diadio Diouf déglu ma man Adamo yow Pape Cheikh Diallo kenn jàpp ko parce que am nga foto Diadio yàlla tere am ponkal la moo xam ne ay jaaji mi lay lox illa la dama tiit non wuy ma Mame Matar Gueye jam la daal li muy publier noonu ay jaajeeg yooyu moom loolu bës la mais dëgg la mais dëgg la li amul sens kii tudd leen ko ci kii bi daa jël muy dañ ko soxla ci ni soxlawuñu kii soxlawuñu kii qu'on se dise la vérité publier wu fi dara bon wane wu fi dara am ñu ne dem na xool lu publier la publier jaaji mi la wane jaaji mi di mel ni mbër on n'a pas besoin de lui soxlawuñu kii waaye yow Mame Matar Gueye du wax mukk ku nekk Sénégal ñi nekk Sénégal gi fii nekk ay góor jigéen bu téye ko toog naan ay jaajeeg Mame Matar teewul dara Mame Matar Gueye am na lu mu wax de nee na am na koo xamante ne ni jigéen la te min ci musique bi te moom te nee na fan yi dina daanu ak koo xam ne oustaz la ba pare te gémmiñ gi rëy tey wax rek mën na génnee ñëpp moom ñi mu compte rek lay wax maanaam moom Mame Matar Gueye xam nga nu muy doxee day xool ku mu ne ku day xool ku ko neex mu jàppale la ku ko neexul mu ne lesbienne nga wala góor jigéen Mame Matar moom noonu lay demee moo tax jamonoy Macky Sall ku mu bëggoon a tëj da lay tëj ku mu bëgg a tëj mais ba Sonko foloo ba tey ak jumay gisoo ko Mame Matar Gueye jamono tëj mosoo ko génnee doo génnee kum tëj. Adamo man ak yow li ñu xam naa ne sëñ Babacar si bu ko xamoon dee nañu. non sëñ Babacar mënut a xam lu bari moo tax moom day wax rek. non man kay yooyu yàlla ba ma ko xam Adamo yàlla tere subhanallah man kay yooyu doy na sëkk. Mame Matar Gueye daal ku mu contre dara na yow góor jigéen nga wala lesbienne. léegi nag koo xam ne nii moom annoncé ko bu ne kooku dafa baax Mame Matar daal noonu lay doxee liste bi daa am kumba am day am kumba am baay bu ngeen bëggee dégg dëgg waaw nguurug Macky Sall daal li ma leen wax rek moo fi nekk. banaa loola amoon li ngeen jot a xam doo leen ñu ci may ñu xam ñun fan la affaire yi féete. dama ne la man daal da ngay bañ a ñibbi. Pascal. waaw Pascal est-ce que mayu ko loolu. Pascal est-ce que mayu ko ay liste. nguurug Macky Sall. man dama asthmatique. man gar naa fi Pascal yaa ngi may dégg. nguurug Macky Sall. pouvoir bi Jamra amoon dootu ko am mukk ci àdduna bi. moo wuy ñeen Adamo ko ne tout Adamo bu ko ne woon lépp dina ko wane Adamo mii rek Adamo su amee liste bi ngeen yàqu. dama ne. Pousine kii lu mu xam. kii lu mu xam. boobu Macky mi ngi doog a yéeg Macky bi mu toogee ba am 3 ans. waaw waaw aara kay tegal carte gi nag mu leer kon comme xam am nga ci dara dama ne. yéen kaay ma wax leen nag. secret ci Adamo. ñu bëri dañ naan Adamo da lay enregistré. waaw dëgg la Adamo lu ko neex lu mu sant da koy wax dëgg la mais am na ngor boo xam ne nit da daan jógee nekk kilifa jógee Sénégal oo ko waaw kilifa laa wax de ministre ak ñoom seen waaw boss maa ngi ñëw suba mu jëlal ko avion mu jógee Italie ñëw maanaam Adamo moo tax man suba daan ñëw ma gis Adamo di daal foo xam ne nuitée 1000 euros la wala 1200 euros la ma ne mais kii fa la jëlee xaalis Baye Sall yàlla ko yàlla yërëm te xale ko àjjana benn jour boo xam ne man Baye ak Adamo ci hôtel xaamu noppi sax moo tax man am na yoo xam ne lu mu neex Adamo du ko wax lu mu neex Adamo lu mu mere nit ki du ko wax moo tax ma ne am na benn humanité bu nekk ci moom
lu mu neex la am na yoo xam ne Adama du ko mës a divulguer. yooyu def ci code. ñu ñëwaat ci Mame Matar. hôtel 900 000 ki 1 million. nga ñëw fanaan 2 jours. dem. waaw nee na nga def ko ci code waaye léegi ni nga wax ci li propagé nii Sénégal. dañ wax léegi ci Mame Matar gis nga Mame Matar la boron yaa ngi may dégg. waaw. Mame Matar nguurug Macky Sall dañ koo joxoon pouvoir bu rëy. maanaam nguurug Macky Sall dafa amoon doole Jamra. doole ju bëri doole ji mooy. Jamra bu la bëggee tëj da lay tëj. bu la bëggee tijji da lay tijji te mën na laa takkal nu mu la neexee nag nga dem ci kaso bi génnaat yaa ngi dégg. mais nag nguurug Ousmane Sonko ak Diomaye réew mi dafa sensé. boo gisee muy laaj ko woo ak ministre de l'intérieur bu toog ak moom parce que ba mu faloo ba tey non man li ma dafa leer de ba mu faloo ba tey Diomaye Sonko falu. recevoir ñu ko. wax na non yow wax ma ne ma kii la Mame Matar Gueye tëj rek ak kii la tëjji loolu kese laa soxla. waaw ay membre de am na ko ay membre moom. am na ko non dama bëgg nga wax. d'accord naa dama ne non yow laay fekk dama ne ay membre la ab diw ñëw na bañ ko carte Jamra. waaw kay dama bëgg nga ne ma kii la tëj rek. ñaa gisee mi mu yóbbu ñaari yoon. barki Serigne Babacar Sy bu doon nguuru Macky Sall da nga dégg ñu ne defee na nan miyaa lii kay maa la ko wax. waaw mais réew mi sensé maanaam ñoom li ñu daan joobee mooy ku leen neex tëj. ku leen neex tijji mais daawuñu ko teg ci preuve yu leer loolu mooy problème bi. waa léegi Ada man sama xalaat mooy comme bu fekkee liste bi li ci nekk dafa garaaw parce que nee nañ am na kilifa diine am na kilifa aada am na musicien maanaam artiste am na ñuy liggéey ki télé am na lépp ba boo xamante ne ni bis bu liste bi génnee àdduna tukki mais comme bu fekkee ñoom am nañ liste bi est-ce que tamit ministre de l'intérieur du ko jël wala ministre de la santé ñu jéem a recenser ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci liste bi ñu jéem leen a woo defal leen dépistage xool ndax am nañ doomu jàngoro bi wala am ñu doomu jàngoro bi. ñu xool tamit seen famille seen entourage ñoom ñëpp ñu jël leen a jëli indi leen ci sutura. man daal xam nga lan laa jàpp. ba nii may waxee ak yéen nii moo tax ku ko jàpp ma jàpp ko ku ko jàpp man sama gis-gisu bopp laa xam nga lan laa jàpp Pascal Jamra yorul benn liste waaw dañuy fen rek point liste amu fi waaw ndax ab liste mënoo ko nit ñi di si daal di dugg ci kër yi nga nekk doomu jullit ne yàlla ngay xeexal ak yonent bi denc liste bu di xaar ko la woo liste amu fi point. waaw kon seen association bi kon nañ ko tas. waaw liste amu fi. kon nañ ko tas kon. kuy xeexal diine kay doo ragal dee ndax diine kuy xeexal diine parce que comme avant temps wu kii bu doon jixaade ji di dee ndax diine kon kay kuy xeexal diine doo ragal dee ndax diine. billahi goro billahi dëgg la de mais bon mooy loolu daal moom daal ñu ngi Sénégal waa léegi liste bi nañ ko dugal ci dark web bi. nee naa leen liste amul da ngeen noppal seen bopp de Jamra yorul dara. waaw léegi comme que liste amul te ñun la nit ñi seen làmmiñ lan am ak seen ay plateforme kon ñun nan sensibiliser contre ñi borom ñaari tur yi góor jigéen ñi sensibiliser suñu jeunesse bi te bàyyi liste bi kon nan bàyyi liste bi mu seet kon mu ngi perte suñu temps. léegi Mami Kia mënuñoo def dara. waaw. dajale dëkk village yeeg Dakar ak ñëpp ñu ñëw Ndakaaru Njaay ñu arrêté DRP beeg oto yeeg yëpp garage yeeg yëpp oto dawatul dara dawatul. xanaa bu dëkk bi demee ci kaawa fii ak 5 jours wala 10 jours ay milliards di yàqu danañ wut police solution. mais loolu Sénégal yi duñ ko def nañ taxawal Dakar. non loolu tubaab moo koy def loolu Sénégal du ko def. non mani loolu la ñuy def nag comme déet nit ki nag boo bëggee dee da ngay wéqu nag. comme que ñu kan defal loolu. moo yow kan moo yow Sénégal yi bëgg seen bakkan yeeg koy def dem ci dëkk village yi ñëpp génn dëkk village déjà ñu contre lii ñuy def nii ñi nga xam ne bëgguñu ko ñoom ñoo ëpp téeméeri junni yoon ñu ko bëgg faut arrêter. non xam nga benn contre bi xam nga mooy lan gis nga dañuy waxtaan te dëgg tax gis nga tey jii nii bi Sénégal bi mu jëlee Coupe d'Afrique bii ñëpp dañoo dajaloo dem ca woote ba toog di bëggalante di xam ne Coupe d'Afrique lañ jël te Coupe d'Afrique du dara léegi ñun comme que ñun Coupe d'Afrique bakkan na ko ëpp doole te suñ bakkan na ci nekk nañ wootee woon pour Coupe d'Afrique bii bàyyi dëgg Coupe d'Afrique bàyyil ma yeggale dama ni da ngay def dee nga def apostrophe waaw loolu lépp amul problème déggal ni ma ko bëgg a waxee rek Coupe d'Afrique bii bu fekkee wootee nañ ko noonu ñëpp ñëw léegi nañ bàyyi affaire de Ousmane Sonko Macky Sall Ablaye Wade Diomaye Faye ñoom ñëpp ñu teg leen ne xam ni bakkan la ñu wër ñu dajale ñëpp ñi nga xamante ni bakkan la ñu wër ñu ñëw taxaw su fekkee loolu mënut a nekk population bi wàcc dëkk bi oto yi taxaw ñëpp taxaw kenn bañ a xëy dem liggéey ñu dem aéroport gaare avion yeeg yëpp dëkk bi nit moom bu fekkee dëkk bi nar naa kaawa ci benn 10 jours ay minutes de milliards ñoom dinañ wut solution par force population bi yëpp mënoo leen a jël di leen dóor rakkaramasar wala nga leen di rey. li ngay wax ni sa xalaat la mais Sénégal du ko def.
lii man maa la ko kon nag léegi na dëkk bi léegi kon ku am sida amal sida ku am jëkkër sa ku am jabar ba pare yow bu jëkk ba da nga daan